asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof su fekkee yaa ngi suivre chaîne bi te abonné ko chaîne bi nag waa abonneel te ngay aimé te ngay partager vidéo yi waaw pour keneen mën si jot mën a bénéficier wu ci formation yi nga xam dañ koy def ci chaîne bi voilà di la jaajëfal tam ci loolu vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci test miniature bi ñu defoon résultat test yi ak YouTube ci lan lay sukkandiku ba wax miniature bi moo gën a baax pour mu mën a continuer ci vidéo bi comme ni nga ko xamee waxoon nañ la YouTube dafay permettre nit ki léegi su amee jafe-jafe ci xelam di werante ci ay miniature di werante bii moo gën rafet bee moo gën rafet mu defar yëpp dugal leen léegi bàyyi nag YouTube léegi xoolal ko ban moo gën a baax YouTube maintenir boobu def yeneen yi privé bàyyi benn bi rek muy feeñ voilà léegi nag ñu won leen résultat test bi ñu defoon ak tamit lan moo tax YouTube choisir miniature bi mu choisir YouTube miniature bii la choisir bii nii moom la choisir xaaral ñu defal leen ko ci écran bu gën a yaatu pour ngeen gis ko bu baax voilà YouTube miniature ba la choisir yeneen ñaar yi ñu dugaloon ndax xaaral ñu dugal leen ko bii la ak bii voilà ñaar yi mooy nga xam ne defoon nañ ko léegi ñu ñëwaat ci miniature bi nga xam ne YouTube moom la choisir mu nekk nii léegi lu tax YouTube choisir ko ñu cliquer fii bu ñu cliquer fii ñu wàcc ni moo ngi nii moom la YouTube choisir mi ngi nii bàyyi ko léegi ci vidéo bi léegi ñu cliquer fii boo tegee souris bi rek di am na 3 points yu feeñ option nga cliquer fii di nga dina defal afficher le rapport du test bi ñu doon def afficher rapport bi boo cliquer rapport bi affiché wu rapport bi su affiché woo YouTube defal nañu maanaam temps restant estimé mu def test terminé il a été effectué du 29 juin à 20h52 au 13 juillet à 20h54 voilà comprendre nga léegi boo defee mu jeex tàkk mu ne ñu nag léegi part de la durée de visionnage maanaam vidéo bi nga xamante ni wala boog miniature bi nga xamante ni moom moo tax nit ñi gën a ëpp luñ seetaan si li mu jàpp mooy bii ci suuf lu tax parce que bii am na 38,6% bi jël deuxième position mooy première miniature bi am na 33%. bi jël troisième position mooy deuxième miniature numéro 2 am na 28% kon bii am 38 moom moo jël P comme ni ñu koy waxee moo jël P voilà moo tax moom la YouTube bàyyi léegi ci vidéo bi ñaari yi YouTube def leen privé comprendre nga voilà. léegi nag lan moo waral loolu ñu teg fii ci li nga xam ni moom mooy point d'interrogation bi boo xoolee YouTube mi ngi ñu defal fii comment la miniature gagnante est-elle sélectionnée maanaam YouTube. si lan la sukkandiku ba ne miniature bii nii moom moo gagné waaw loolu la ñu YouTube di bëgg expliquer fii pour ñu comprendre nan lay jëlee décision bi YouTube ne ñu la miniature gagnante est celle qui a généré la plus grande part de la durée de visionnage d'une vidéo mu ne ñu miniature bi gagné mooy miniature bi nga xamante ni moom moo ëppale comprendre nga ci li nit ñi seetaan vidéo loolu faram-fàcce mooy lan mooy YouTube. bu jëlee day jël par exemple tey day jël échantillon 150 personnes exemple la quoi échantillon bi détaillé wu ko mais man maa ko pour mu mën ko expliquer échantillon par exemple 150 personnes mu jël 50 personnes yi su leen di wan vidéo bi mu def ci par exemple tey miniature numéro bii nii numéro 1 bii la ci def suy wan bi beneen groupe 50 personnes yi mu def ci deuxième miniature bi suy wan beneen groupe 50 personnes mu def ci li nga xamante mooy troisième miniature bi nga xam ni bii wan na ko 50 personnes bii mu won ko 50 personnes bii mu won ko 50 personnes léegi mu xool mu xaar ñen ñooy cliquer am na ñu cliquer bii am ñu cliquer ci bii am ñu cliquer ci bii léegi nag bu ñu cliquer ba pare YouTube nag indiwaat beneen facteur muy lan te loolu ko ëppal importance loolu YouTube wax muy lan muy nit ñi bi ñu cliquer léegi ñaata temps lañ seetaan vidéo par exemple vidéo bu dee 10 minutes ñi cliquer jaare ci miniature bi cliquer nga xam ne miniature bi leen YouTube affiché loolu ñu cliquer ko ñoom bi ñu duggee ndax 1 minute lañ seetaan wala ñoo seetaan 10 minutes yi bañ jeex wala 5 minutes lañ seetaan ñi cliquer fii ndax 30 secondes lañ seetaan ndax 1 minute ndax 10 minutes ndax 5 minutes temps boobu la YouTube di calculer comprendre parce que loolu da ko amal solo léegi bu ñëwaatee fii YouTube ne pourquoi utiliser la part de la durée de visionnage mooy temps bi nit ñi di toog di seetaan vidéo yi lu tax YouTube di ko utiliser YouTube nañu une bonne miniature n'incite pas seulement les spectateurs à cliquer mu ne ñu miniature bu baax dëggantaan YouTube nee na du pousse nit ñi ñu cliquer vidéo bi kase déedéet miniature bu rafet na nit ki cliquer nee na miniature bu baax du jëriñ loolu donc comprendre nga ñu ne ko kon ak lan lay jëriñ mu ne ñu elle les aide également à comprendre l'objet de la vidéo
pour qu'il puisse choisir ce qu'il regarde en connaissance de cause. mu ne ñu miniature bu baax donte dina pousse nit ki bu cliquer vidéo bàyyi du yem foofu donc leneen li muy jëriñ mooy nit ki day gis miniature bi rek comprendre lan moo nekk ci vidéo bi comprendre nga loolu tam dañu am solo mooy miniature bi na rafet ba mel ni or tax nit ki cliquer ko nit ki cliquer na ko mu dugg ci biir vidéo bi gis ni li nekk ci biir vidéo bi ak li ñu doon wax ci miniature bi dara àndu ci comprendre nga kon du sori day seetaan tuuti rek gisul mu xam ne lii bokkul ak li mu gisoon miniature mu génn mu ne miniature bu baax nag non seulement day sawarloo nit ki mu cliquer mais day informer nit ki ci vidéo bi nga xam nit ki bu cliquer day toog di seetaan parce que li mu gisoon ci miniature bi mooy nekk ci vidéo bi comprendre nga loolu sew boobu moo nekk foofu voilà moo tax YouTube nga def miniature bu rafet rek baax na mais miniature bi ndax bi ko nit ki cliquer ndax li nga ko junj ci miniature bi ndax nekk na ci vidéo bi loolu tam YouTube nee na loolu da ko amal solo ci test yi muy def nii voilà te loolu ñu bàyyi ci xel ci suuf mën nañu la part de la durée de visionnage est un bon critère de sélection mu ne moom jàpp na ni loolu sukkandiku foofu moo gën que sukkandiku rek ci clic mu ne ñu car la miniature gagnante est celle qui incite les spectateurs à cliquer et à regarder la vidéo mu ne parce que miniature bi nga xam ne moom la YouTube dina moo gagné mooy miniature bi nga xamante ni non seulement day tax nit ñi cliquer wante day tax tam nit ñi toog di seetaan vidéo bi waaw yàggaayu nit ñi ci miniature bi ñu jaar cliquer yàgg di seetaan ak miniature bi nga xam ne moo par exemple tey miniature numéro 1 bi ci kaw su téeméeri nit cliquer ko mais seetaan ci 1 minute miniature bi ci suuf 50 personnes kese cliquer ko seetaan vidéo ba mu jeex bii mooy gagné parce que YouTube day jàpp ni li tax nit ñi mu nekk même vidéo bi ñii cliquer fii seetaan vidéo ba mu jeex ñii cliquer fii seetaan 1 minute kon miniature bi day naxaate bii moo gën a baax comprendre nga loolu YouTube facteur boobu da koy tenir en compte léegi bu ñëwee suuf mën nañu de plus les systèmes de recherche et de découverte de YouTube tiennent compte de ces deux aspects pour classer les vidéos mu ne ba pare li tax tamit YouTube sukkandiku loolu pour test yi mooy maanaam système mu nit ñi bu ñuy recherche ay vidéo ci YouTube ci loolu lay tenir compte pour di leen wan ay vidéo muy lan muy maanaam vidéo yi nga xamante ni maanaam nit ñi miniature yi nit ñi bu ñu ko cliquer dañuy toog di ko seetaan ba mu jeex vidéo yi la YouTube di jiital loolu la YouTube expliqué fii te loolu c'est compréhensible mu ne ñu il est intéressant pour vous et vos spectateurs de choisir les miniatures en fonction de leur contribution à la durée de visionnage mu ne ñu moo tax am na solo trop ngeen di bàyyi xel bu ngeen di tànn ay miniature ngeen tànn miniature yoo xamante ni maanaam day tax nit ñi toog di seetaan seen vidéo yi te loolu pour mu am il faut li nga junj ci miniature bi nekk ci vidéo bi voilà kon ci loolu mooy critères yi nga xam ne YouTube ci lay sukkandiku sukkandikuwul la ci bi ëpp clic kase mais bi nga xamante ni am na ay clic yu bari mais ñi cliquer ci jaari ci miniature boobu dañoo seetaan ba mu jeex ndax kenn naxu leen ci miniature bi li ñu leen wax ci miniature moo nekk ci vidéo bi voilà kon miniature buy naxaate day tax day wàññi ay durée de visionnage te durée de visionnage dafa am solo parce que mooy tax publicité yu bari mën a daw ci sa vidéo mooy tax bu fekkee monétiser ko mooy mën tax nga monétiser parce que mooy favoriser 4000 heures ci ku monétiser gul bàyyi loolu xel bu baax mooy tax nga am 4000 heures ki am 4000 heures ba monétiser na ba pare mooy tax publicité yu bari mën a daw ci vidéo parce que su fekkee par exemple tey da nga def vidéo boo xam ne 1 minute la wala vidéo boo xam 10 minutes la nit ki cliquer seetaan 30 secondes publicité bu njëkk bi donc boo moytu lay seetaan mais nit ki bu toogee seetaan 10 minutes yëpp am nga chance mu seetaan fi ñetti publicité comprendre nga loolu kon da lay générer plus de revenu loolu mooy li nga xamante ni mooy résultat test miniature yi ñu bàyyi ko xel bu baax kon loolu c'est très important ñu bañ ko négliger parce que durée de visionnage dafay augmenter xaalis bi ngay gagner ci YouTube kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf.